mbokk yi koor gi daanaka jeex na subhanallah allahu akbar yàlla na borom bi subhanahu wa taala nangul ñu may ñu fekkee koor ak koor may ñu laylatul qadr borom bi subhanahu wa taala jéggal ñu suñuy bàkkaar ak njuumte xéewal yépp yu nekk ci weeru koor yërmande lépp yàlla nañ ko yàlla nangul ñaan yi ñaan yàlla nañ ko yàlla nangul allahuma amin ya rab ñi feebar ñëpp yàlla na yàlla may leen wér may leen ashifa al aajil ñu jóg ak jàmm feebar yooyu nekk lu leen di yëkkatil ay daraja ca yàlla waaye lu leen di effacer ay bàkkaar di leen dindil seeni bàkkaar ak rëcc-rëcc waaye lu leen di jegeel yërmande yàlla ba biir aljanna lu leen di soril merum yàlla ba biir ba yàlla musal leen safara allahuma amin ya rab ñi gaañu yàlla na yàlla jéggal leen dugal leen aljanna mbokk yi koor gi daanaka jeex na waaye bu ñu fàtte mbokk yi li nga xamante ne moom mooy murum koor jullit bu nekk war na ko joxe naam képp koo xamante ni am nga ko nga nekk macha allah responsable donc nañ ci bàyyi xel ñi nekk aussi sous ta responsabilité lu mel ni ki say doom lu mel ni ki sa soxna ñooñu aussi da nga war a joxe nga bàyyi xel da nga war a joxe ngir ñoom aussi ku ci nekk lan lay joxe donc lu tolloog 2,5 kilos ñaari kilo ak liibar bu dee dañoo jël exemple ceeb 2 kilo ak liibar pour benn nit pour yow donc bu dee yow ak sa soxna 2 kilo ak liibar ñaari yoon muy 0,5 kilo donc noonu nga koy def képp koo xam ne mu ngi sa responsabilité comme sa soxna wala sa doom kon 2 kilo ak liibar ku mën a joxe lu ko ëpp alhamdulilah mais là lii moom mooy le minimum waa ku bëgg a joxe aussi xaalis mooy que ni valeur bi xaalis loolu aussi am na boroom xam-xam yu ci ànd ay boroom xam-xam yu mag bal sax ci sahaaba yi radiallahu anhum yàlla na borom subhanahu wa taala nangul ñu yàlla na borom subhanahu wa taala dimbali ñu ba lépp lu ñu def lépp lu ñu wax lépp loo xamante ni joxe nañ ko ci koor gi borom subhanahu wa taala nangul ñu ko allahumma amin ya rabb kon bu leen fàtte murum koor ñu génnee ko au plus vite noo ko mën a génne nu mu gaawee rek na ko génnee avant ñuy dem di julli ji sinon rek sarax rek lay doon waaye nekkatul murum koor kon ku ko mën a génnee tey à partir de tey ci guddi nga xamante ni des na ay benn fan bal ñaari fan koor gi jeex ndax peut-être aljuma bii di ñëw xëy na mooy korité wallahu alam bu dul aljuma donc di samedi en tout cas nañ ci bàyyi xel insha allah taala yàlla na borom bi subhanahu wa taala nangul ñu suñu koor macha allah at mii nii moom muy 2023 yàlla nañ ko yàlla nangul allahumma amin ya rab